Attachez vos ceintures immédiatement. Xëri spécialiste de guerre et de retour. li gën a fës dafa ci cuukeli xibaar yi réew mi nga xamante ne moo di Iran barke yawmal xiyaam maanaam yónnee na ay missile balistique réew moom nga xam ne moo di Qatar ci fer pelle maanaam ay base militaire américain ca Qatar bàyyi armée de la Iran faagaagal na ko ni ku ci gox man noq lay kuur ci fer pelle bàyyi Kim Jong-un taxaw guux ay lexam ni réew mi nga xamante ni moo di Iran bombardement yi muy def képp ku mu naqadi dugg ci wallaay ma ratt say dul ci fer pelle bàyyi Poutine armée Satan 2 di xamal américain yi leen yéen du ngeen ay Satan bala maa gëm ne ay Satan ngeen envoyé bomb yi tax ñu naan bomb réew moomee di Iran wallaay ma ñuus leen ay cour ci fer pelle ki nga xam ni mooy bàyyi Macron wax dëgg yàlla moment bi ñu toll daanaka boo naan muy dee parce que nag arme yi mu yor ak arme yi gars yi fooyee moment bi du benn barke yow mal xuloo jël basar ba tax na moom Emmanuel Macron woo nag nga xamante ne moo di Macky Sall alliance Ali boobu la ex président de la République du Sénégal ni ko wàcceel may kaamil ci fer pelle ndax man damaa yaakaaroon ne ay missile laa yor ndekete yoo ay pétale laa yor barke yow mal xiyaam attachez vos ceintures immédiatement léegi na fa ci cuukeli xibaar yi ku corrigé yaa xam publicité. fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal xam nga lan mooy njëriñal fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax awrawu nooy képp koo xam ne boo dee jot soxna nga gaaw a àgg ak lépp luy jafe-jafe yi néew kàttan boo takkee fas gi tàggu moom li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti muy ree muy lépp lu mën doon rek boo takkee tàggu moom fas gi nag dama ko yàgg a waxee ñett ñoo xam ne bokkuñu bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko ma bàyyee joxe fas gi te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la képp koo xam ne jëflante nañ incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan jërëjëf. dañuy doore xibaar bi ci ki nga xam ni mooy Macky Sall ex président de la République du Sénégal ku corrigé yaa xam ginnaaw bi ko Emmanuel Macron woowee ni ko wàcceel may kaamil ndax lii ma gis daal daa mel ni lëfa ngi ci guerre bi daa mujj rax as lëf te xam naa ne boo ma wàcculul ay kaamil man moom bis buñ jubloo ci man saamum réew dañ koy dóom rek ci fer pelle ba tax na kooku di Macky Sall alliance Ali boobu ex président de la République du Sénégal bi nga xam ne dañ koo déjjati pale mu lànk ni du ñëw ndax lànk ba ja ñëw moom Macky Sall ma nga doon wàcceel kaamil ki nga xam ni moo di Emmanuel Macron bu leen fàtte ni il est 4 heures du matin à France 3 heures du matin à Iran 5 heures du matin à Russie 7 heures du matin à États-Unis d'Amérique ma ne ko ci 22 heures à Niodior Mbataxun 4 heures 55 au Sénégal ci fer pelle ok attachez vos ceintures immédiatement ki nga xam ni moo di le président Macky Sall ma ngay wàcceel kaamil ki nga xam ni moo di Emmanuel Macron ndax yàlla musal ko ci missile yi mu gis barke yowmal xiyaam dañuy teewlu bàyyi Macky Sall alliance Ali boobu te nangu ñaan ci fer pelle bismillah ala zalika from the beginning inna ali mu ni innal insana li rabbihi innal insana li rabbihi bay Macky ne waaye nag ma xamal leen ñun jàngale moom day ànd ak noq moom dañ lay noq de innal insana li rabbihi la kanu du Baye Macky du kaawo de ba tey France kaawogul Baye Emmanuel Macron dalaa ñaan njëkk nga wàccel koy kaamil waxuñu la kaawo innal insana li rabbihi lekka du kaawo de lekka nuud ba tey pas mal léegi danga koy neexal innal insana li rabbihi lakanut
لربه لكنود ay alas yaa élevé gis ngeen de man ko jàngulu talul woon dara lu dërëm diil projet du yàlla du yeneen du alxuraan maanaam lii nag la yàlla naan am na ci ñoo xam ne maanaam seenug jaamu yàlla man yàlla saa borom daa koy dummoyu man bari naa yërmande mais am na ñoo xam ne seenug jaamu yàlla tôt ou tard man daa leen dummoyu parce que mënu yow mbay makki yow kon mbay makki jàngoo arab jàngoo alxuraan ah cours en ligne ah kay ah Emmanuel Macron doon wàcceel kaamir sa lii nga tari de xam nga ni fanqulu aw ay de araf yi nga jël dugal ko di ko damm num la neexe di ko waxe num la neexe ah mi ngi noonu nekk ci réew yor ko maanaam lu mu dee lu mu dee yow daal te dañoo soxore seen mbokk yi dañoo iñaankat réew mi ñaata oustaz ñoo nekk ci réew mi Macky Sall bi muy nekk au pouvoir mënoon naa jël benn oustaz wala benn borom xam-xam boo xam ni mën na koo daggal salaire chaque weer mu koy jàngal alxuraan moom ak njabootam mais duñ ko def dañoo soxor dañoo rëy léegi nag te naar yàlla dem fi ne ma nga foofu de innal insana li rabbihi man kaaw gi muy tudd laa xëy na France day bëgg a kaaw innal insana li rabbihi la kaaw gi kaay na kaaw xëy na France day bëgg a kaaw ah yal na yàlla nangu ñaan la jàng loolu nga lànk ah kii wallaay bu ma ko bàyyiwul damay tardel waaye continuons sur la guerre si faire pele kii bu ma ko bàyyiwul damay tardel barke yow ma xuloo jël basar ok kii nan ko bàyyi kii Macron la doon wàcceel kaamin anti bombe yi voilà yow sa wàcce kaamin bi barke yow ma xam nga soo bin weesuwu ko day leer rek kii bu ma ko toppee damay tardel ok ñu talax laxi dajji laye excuse me de voilà ñu lay curux-curuxee carax-caraxee sa peu de gin li gën a fës fa ci cukkale xibaar yi ba tey damay ñoqale ginnaaw bi nekk nga xamante ne moo di Baye Donald Trump attaqué na 3 bases nucléaires foofee ca Iran man xërit satub kocc bi ma taxaw démb ni leen ay kës bu loolu du dëgg ay faux bases nucléaires lañu bombardé dama ciy dikkaat ndax wax dëgg yàlla fi Sénégal lépp loo wax rek daa war a leer waaw day leer rek ndax Baye Sonko bëggul lëndëm kon di leen xamal ne le président de la République du Iran avec la population Iran et iranien maanaam sont parfaitement contents ci missile bi nga xamante ne wala ci missile yi nga xamante ni Donald Trump lancé na ko foofee ca diwaanu Iran maanaam Baye président de la Iran wax dëgg yàlla ak population bi ñu ngi koy jaajëfal moom Donald Trump ci loolu parce que nag Iran doon na réew moo xam ne maanaam manqué wuñ dara ndax yàlla suñu borom baaxe na leen waaye Iran lenn la manqué woon muy benn lieu boo xam ne wala milieu boo xam ne ay touriste dañ fay dem ndax Iran du réew moo xam ni touriste am na fa ay bari nañ fa ay tànk réew la boo xamante ne touriste yi bariwul luñ fay dem léegi nag bomb yi nga xam ne ngóor si Baye Donald Trump ci réewandeem yónnee na Iran ay bomb ne yaay ay base nucléaire lay bombardé maanaam ginnaaw ba mu sànnee missile yooyu wax dëgg yàlla missile ba gasal na waa Iran 40 mètres ci suuf ba 50 mètres ba 60 mètres ci suuf président de la Iran nag kontaan na ci ndax ñoom neen xamuñu woon ne Iran am na suufu ginnaaw bi ñu sànnee missile boobu ci la ñuy doog a découvrir ne pourtant le sol de Iran am na suufur maanaam missile bi bàyyi Donald Trump sànni maanaam da ci minerai bi nga xamante ne Iran amoon na ko te waa Iran xamuñu ko waa kontaan nañ ci bàyyi Donald Trump waa ci missile bi nga sànni ba découvrir ne Iran ndekete am na suufur day leer Iran xam ngeen suufur moom la ñuy defar acide waaw acide sulfurique phosphorique ak yeneen man pour man Inde donc ko am désormais wax dëgg yàlla missile yi Donald Trump sànni Iran yaakaar ni day yàqal Iran faw na defaral Iran nag wax dëgg yàlla population iranien kontaan nañ ci yow. président de la République du Iran nee na ma yeggale ko man xëri satub Kocc Barma bi comme da ngeen a xuloo yu bari ci man la koy jaarale
nee na kontaanati na ci maanaam missile bi nga xam ne sànni ngeen ko ci digg àll bi naan on a bombardé les bases nucléaires iraniennes nee na kontaan na parce que maanaam bi ngeen sànnee missile bi ba dem maanaam fa ngeen sànni missile ba dugal na lu tolloog fanweeri milliards ci ay touristes yoo xam dañoo ñëwoon di xool di découvrir image yaay noonu maanaam bay président de la Iran kontaan na ci yow wax dëgg yàlla ci liggéey bi nga xam ne liggéeyal nga ko Iran xamul woon ne am na suufur Iran amul woon lieu boo xam ne ay touristes dañuy ñëw di ko di seetaan di fay léegi bombe bi Donald Trump sànni barki démb daa gas kan moo xamante ne touristes yi fi mu ne kan moo leen xañ jàmm ñoom ñëpp ñu ngay découvrir voilà ay touristes dañuy dem di fay di seetaan léegi kontaan nan continuer yow arme yi Iran di defar wax dëgg yàlla budget bi daa commencé woon a wàcc waaye yokkaat nga budget bi kon soxor wax dëgg yàlla amul njariñ da ngay soxore nit ki yaakaar da nga koy yàqal fekk yaa ngi koy defaral léegi na fa ci cukkeere xibaar yi seen xarit la seen mbokk seen doomu day xëri satëb Kocc Barma bi man na kànja man na maafe kukurise yaa xam nga ñu dëbbulay cour ci faire pele bu leen fàtte ne il est 2h du matin à Dakar 3h du matin à Mboro 4h du matin à Thiès 5h du matin à Tambacounda waaw moo tax ñun bombardé ñu yombul parce que ñun suñu heure yi bokkul ñun suñu réew mi ñii dañuy ne ci guddi ñii ne ci bëccëg ak kay yowmal xeyam day leer rek la science élevée léegi na fa ca cokkeeli xibaar yi mu ngeen fi déggee yenn kàddu yoo xam ne nag day indi si ki sàkk yaa xam voilà boo fi déggee benn kàddu boo xam da ngay xaw a dute yaa xam day leer rek la science élevée lii laa man ci xibaar yi nii laa ko joxee wax dëgg yàlla ku corrigé yaa xam kenn ku bëgg ay xibaar feneen dama seet ko man lii laa yëg ci guerre bi daal lii laa yëg ci guerre bi la science élevée day leer rek